safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun sahahtali rabbal bariyatil badan. bokki jullit yi bokki taalibe yi leen nuyu di leen siyaara di leen ndokkee lu baax ci weeru tedd wi nga xam ni moom lañ tàbbi muy safaru xayri di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla gën ko fa yàggal lool te wéral ko àggal ay yéeneem sàmm ko sàmm mbooleem njaboot say xadim gi yëpp comme ni nga xamante si nii rek Touba sa kanam mu ngi koy waajalee màggal gi ci waajtaay yoo xam ni waajtaay yu fasantikoo la waajtaay wii nag bokk na ci waajtaayu muy bernde xam-xam ndax màggal ku ne xam na ni bernde la waaye bernde si sali waxoon na ñaari bernde am berndey ruux ak berndey jëmmi lu ñuy jëfandikoo berndey ruux nag mooy xam-xam ma waral commission culturelle bi nga xam ni Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye moo ko jiite ak membre yi mu àndal ñi def ay waxtaan ngir mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy waajal màggal gi ci waajtaay yoo xam ni dañ ci dàkk bëgg sëriñ bi ak boo xoolee jëmuwaayu sëriñ bi nga xam ni muy suñu Muntaxa mi nga xam ni ku ne xam na ni xam-xam yitteel na ko lool ginnaaw ko yàlla mayee ci maye ni wu yéeme yitte woo na ko lool ci toogaayam bii nii kon moo tax incha allahu taala ñu bëgg cee ñëw rek bay ci suñu laaj ci ñun itam jëm koo waajalee màggal gi ndax màggal ku ne ak na nga koy waajalee waaye yaakaar nañ ni waajtaay wii moom waajtaay yu am solo la ci wàllu xam-xam ñu gën a jàngataat gëtalikaat lu am solo la sëñ bi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku moom la yàlla mayoon ay mayam moom tam ku bëggoon loolu la ku bëggoon ki fàttaliku di jàngataat boo xoolee daan na yeete ci yeete yu bare rawatina bis bi nga xam ni mooy bisam bi nga xam ni ci la ko yàlla defal li mu ko defal foofu nag balaa ñuy dugg mbooleem gën a bàyyi xel kuréel bi nga xam ne mooy Touba sa kanam bokk ci ñaan yi nga xam ne Serigne Touba ay ñaanam yu yàlla nangu ci la bokk ndax ba muy wax ni yàlla nga def murid yëpp ñu nekk benn te nga boole seen mbooloo boo ko jàngatee da nga xam ni maanaam mbooloo mi kii mbooloo moom la bokk Cheikh Mouhamadou Mountakha dégg nga mu wax ni bokk na ci mbooloo ñu ëpp yaakaar loolu boo xoolee ci waxin la woo xam ni baat bi gàtt na waaye ëmb na lu baree bari loolu moom wax na ko waaye ñi xam sëñ bi di dund sëñ bi rawatina mbokk taalibe yi ñoom ñëpp kenn ku ne xam na ni liggéey bu rëy lay liggéey kon na ko ñëpp bàyyi xel ku ci bokk woon jëm cee bokk xam ni liggéey la boo xam liggéey bu mag la bu rëy la ci liggéey yi ñuy liggéey Serigne Touba tey nag ñu santoon ñu bëggoon a waxtaan ki tuuti rek tom boo xam bu rëy la waaye bu ñuy gàttal la ndax waxtu wi muy jëmmi sababu tukki bi sababu baatin bi les ci mën a résumé te yëpp nañ jëm koo tibbee ci mbindum sëriñ bi ku ne xam na ni sëriñ bi dem gi am na sababu baatin bu ko waral ndax soo gisee sax ki sababu ghaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha yàlla boppam moo bëgg sëñ bi am ci moom jëmmi daraja anaala minhu jaaha kon daraja yooyu bëgg ci boroomam moo tax sëñ bi bokk na ci li ko pousse pour mu jéem a wuyu ji liggéeyal yàlla ànd koog tubaab bi waaye ku ne xam ne bu mu nekkee jàkkee daa xudus yooyu mu doon defee jëmmi xalawatoom boobu it yéen def fekk ko fa ci gàttal sëñ bi sàkku ci moom mu bokk ci waa ahlu badar sëñ yonte bi nekk loolu du nekk lu yomb daa am lu koy maye kon bari xam nañu loolu day firndeel ni loolu mooy sababu baatin bi bëgg mu bëggoon a bokk ci waa ahlu badrin bokk ci sahabatu kiram ñi nga xam ni baax nañu waaye ñi gën a baax ci ñoom wala boog ñëpp daraja ci ñoom mooy ñi nga xam ne ñoo teewoon xiwatu badri boobu nga xam ni amoon na kon yooyu bokkoon na ci waaye wax na ni moom sëñ bi bi muy dem géej gi amoon na jëmmi kamaalul imaan gëm yàlla goo xam ne gu dëgër la waaye ka talika amoon kamaalul islam nekk pratiquant boo xam ne islam léppam da ko doon pratique bàyyiwu ci leen waaye bokkoon na li ko dese woon xam ne bëggoon na ko am muy kamaalul ihsaan muy wusul ilallahi tabaraka wa taala ak ci yàlla dëkk moo ci géej gi sax gis nga si Musaa Ka day wax ni ci la àggee ci boroomam maanaam bay moom muy moom loolu ci waxin mooy àgg na ci yàlla dëgg àggin woo xam ni lu doy waar la kon loolu nga xam ni kon dem gi
am na yu sëñ bi bëggoon ak boroomam bëggoon ci boroomam yoo xam ni yàlla balaa mu laa jox yenn may yi faaw mu am fu mu la jaarale ngir yonente yi sax balaa mu leen def maam prophète day am fu mu leen jaarale ba nit ñi xam ni lii kat mu mel fi mu jaar mën na koo may mérité woon na maam cër bi yonente yàlla daf leen di may ci coobareem def leen ay yonente waaye day am fu mu leen jaarale ba xam nit ñi dañuy xam ni lii kat moo tax ñu am lee sëñ bi kat bi mu nekkee nit ku baax nekk koo xam ne ak salaaxiyaam doy na waar ay teew am na yoo xam ne bëgg na ko waaye yàlla muy ko maam ci toog nii rek noflaay waaye rek koo may ginnaaw bu mu sonnee te loolu mooy dëgg li taxoon mu jóg moom dem tukki boobu noonu moom muy nabaxtukum maanaam ala kadin bada lii qabla an araidan mu abada ko coono yooyu noonu lay daj yàlla doo ko bëgg a may doo ko may lim koy may moo tax nga dégg mu ni bokk na ci jëmmi géej dem googu noonu nee na mi naa xadar daa bàyyi ko tukk dogal sama borom la bàyyi ko kon yàllaa ko dogal waaye moom am lu mu bëggoon a diggante boromam yàlla jaaree ko ci tubaab yi gis nga ba tey mu ni surtout biha kashams maanaam bi mu demee géej liggéey boobu bu doon weer léegi mel na ne ab jant léegi tiim na am nay daraja góor na ci ay xéewale ak i maanaam àgg ci yàlla ak ay daraja yoo xam ni loolu rek moo ko mën a may muy génn bi Sëñ Tuubaa ko amoon maam jëm gi gis la bu sori ak bëggoon lu baax bëggoon loo xam kasalikat maanaam lu dëgër la bëgg kasalikat maanaam am ay ngëneel yoo xam ni rawatina ci diggante borom ak sallallahu alayhi wasallam yooyu bokkoon li ko poussé woon pour maanaam dem ci géej gi ci wàllu baatin nee na hustul mawaahiba la dunniyaat am naa ci ay may yàlla yoo xam ni may yu dëgër la yoo xam ni wax dëgg yàlla li ko may yéeneem gi sell ak engagement moom engagé woon moo ko mayoon ay bokk na ba tey ci sabab bi nga xam ne kasalikat sabab baatin bi ko poussé pour maanaam mu dem géej bokkoon na ci maanaam raful xijaab diggante mi boroom bañu am benn léegi kiiraay bu ci am mu mujj sa ci boroomam si sin woo xam ni maanaam day xam ci boroomam xam-xam yoo xam ni ak am ci boroomam am yoo xam ni day kawee njortam yooyu yëpp bëggoon na ko waaye kere ci géej gi kasalikat bi mu demee bi mu ci liggéey rek ci yooyu yëpp boo xoolee ci la ko amee moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu waaye ku ne xam ne kasalikat bëggoon na ak jiitu léeg-léeg nga dégg mu naa sabaxtu jiitu naa fala yaxfa ala ahadin googu noonu jiitu gi maanaam xelam wala boo gémmi gisam dafa sori woon bëgg lu kawe lool bëgg lu rëy lool yaatu lool yaa ab gis xam yàlla tab la bu dul jeexalit loo ko ñaan rek mën na la ko may boo ko sabab loo moo waraloo mu bëggoon darajo yëpp ngir lan bëgg am fu mu taxaw ba xetli jaami yàlla yi xetli boo xam jëmi maanaam ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waaw dégg nga muy wax ci kasalikat am na ko ci jiitu googu xawaytu bi mu ci daa ixii solatan qaddamahu alayhi sabaqan bi amanin nee na am na xawaytu sabaqan am na ci maanaam ci tagg mu tagg yentu sansam ci géej gi da am ci ak jiitu goo xam ne ku ne xam na ni am na lu la sëñ bi jiitoo loolu lépp boo ko bokk na ay mébétam bëggoon a àgg ci yàlla am yoo xam ne ak dem diggante boromam du am benn lu ci ñagas du am lenn lu ndax yu ci am dem na ba nekk ci boromam nekkin woo xam ni di yëg borom yëgin woo xam ni loolu kasalikat bokkoon na ci li ko dafon woon pour maanaam mu sàkk boo xoolee jëmmi dem boobu noonu waaye gis nañ ni kasalikat wax ahlu badr moom bëggoon mel ni ñoom dem na ba mel ni ba am darajey ahlu badr doon da xeexul wax na ko dem na maanaam ba yu sayiru nii kal aali googu yàlla may na ko mu dem maanaam ba na fi waxee sax ni dem naa ba mel ni am daraje ba ahlu badr doon di xeexul badar loolu kasalikat diggante borom la yoo xam ne moom moo ko bindal boppam te bokk na ni ko lim bëggoon ci boromam jaare ko ci sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waaye kasalikat dem na ba wax sama même daa ji muy bindee rek mel na ni boo xoolee jëmmi dereeti sahaaba yee doon xeex ba seen deret di tuuru deret yooyu noonu sama ndaa gi taxaw seen taxawaay wala ba toll na mel nañ daraja ñooñu seen deret yooyu noonu kon loolu day fi ne ko la doon ñaan yàlla bëggoon ko mel ni sahabatul kiram yooyu teewoon badar ahlu badar ak boo xoolee am al wusul ak ci yàlla dëgg mooy kamaalul ihsaan waaye
ba muy dem mën naa am weer la woon waaye bëggoon mu ne jant boo xam ne day tiim day daax day leeral fu nekk ñëpp mën a leer ci leeram googu noonu lekat boo xoolee yàlla defal na ko ci waaye it bëggoon nga lekat diggante boromam ak diggante sallallahu alayhi wasallam bañ am benn xijaab bañ am benn liy dugale seen diggante lekat yàlla defal na ko mu am ko mi woo xam ni yi ngi si yëpp boo xoolee ci la bokk yooyu yëpp yi ngi si yëpp nga xam ni ku gis rek xool da nga xam ni sëñ bi lim am moom da ngay leer ni maanaam mayu yàlla mënu koo weesu teet infarada biha wét na ci may yooyu noonu ku ne rek ñu ko daan tagg di ko marché yàlla ci mag ñi ba ci naaru ganaar xamal ne xam nañ loolu ba wax ko seen i bind kon loolu ay ahdaf la yoo xam bëggoon na ko moom wala ay charte la wala mbir yoo xam bëggoon na ko moom moo waral moo tax mu daal di engagé wu ci baatini yan ngir engagé jëmi tukki boobu noonu boo xoolee bëgg islam yi ko talikaat bëgg it mën a rammu xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak réew mi mu nekkit bëgg mu nekk lampe boo xam nibraas boo xam ni ñëpp dañuy leerloo ci moom waaye bëgg ñëpp yi ko talikaat boo xoolee mën dund seen diine ba diine jolli kenn ku nekk am liberté totale boo mën a jaamu yàlla jaam ngoo xam kenn du la conditionné kenn du la teg ay charte kenn du la maanaam gundu xatal yooyu bokk na ci mbir bi te xamoon na ne bu gañee guerre bi rek wala bu gañee combat bi favori yooyu yëpp boo xoolee late te gis nañu Sénégal avant muy dem gis nañ ne diine meloon waaye ngi mi ñëw ko talikaat ba jamono jii diine gën naa amaat doole te avant muy dem yu bare boo xoolee amul woon kon moo tax kon lu mat a bàyyi xel la kon daal li tax mu doon dem mooy sababu baatin bokk na ci bëgg ñëpp mën a dund islam ñëpp mën a bàyyi xel diine bu baax a baax alxuraanu karim Seydina Muhammad xam duñu am benn complexe loolu bokkoon na mu taxul mu jóg liggéey li boroomam tabaaraka taala ci sababu baatin bi te ku ne xam na ne yàlla may na ko ba ci boo xoolee yi fàttali ko jamono ji mel ni masaajid di jàkk yi yëpp boo xoolee bokkoon na ci bu demee bu dikkee rek jàkkal late daara late alxuraan late ñëpp du dund yàlla di dund sallallahu alayhi wasallam maanaam ci dundin woo xam ne doo ragal boo xoolee ku yàlla bind te loolu yàlla may na ko ci kon daal sababu baatin bi moom wax na ni moom bopp boppam bokk na ci daa amoon yu amoon ci wàllu daraje yoo xam ni moom ñëpp ko bokkale woon bëgg na am daraje yoo xam ne da ciy wéet moom man ci xeet li xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam man ci xeet li boo xoolee ñi wër ñi ànd ak moom ak réew mi nga xam ne ko telekaat ci la jógee yooyu yëpp boo xoolee gis nañ ko boo xoolee ci may yu ko yàlla may yu leer yoo xam moom sax bindal na ko boppam kon loolu ci gàttal moo waral dem gim demoon géej ci wàllu baatin kon ñu ngi siyaare baax mbokk yi di leen jéggalu baax a baax di lépp nekk ay faaliyaat daareet noo daari mu Touba sa kanam ngir waajalee ko màggal gi ci façon waajale yoo xam ne yu fasanti ko wala te gis nañ ni bii bi ëpp ko ci solo muy wàllu culturel ak wàllu maam xam ne dëgg yi taxul Sëriñ Tuubaa liggéeyi woon ali ko yàlla may ci natt yooyu noonu ak bi mu dikkee alekat boo xoolee ni mu ko tasaaree ñëpp mën cee jëriñu loolu lépp Sëriñ Tuubaa waxoon ne maa ngi ko amee ci dem amal bi niyaat yéena ju sell ak bëgg a ràmmu xeet Seydina Muhammad moo waraloon yàlla may ma am engagement ba engagé wu ko ba yàlla may ko ci ndam yi ko ci may kon mbokk yi dañ gën a bàyyi xel kuréel bi nga xam ni moo Touba ca kanam xam daa bokk ci ñaani Sëriñ Tuubaa ñaanoon ci géej gi bokkoon na ci wa chamla ji maa dajale seen mbooloo ñu nekk benn ka aar murid yi nekk benn jëfandoo di bàyyandoo loolu sax lekkat boo xoolee ku gis kuréel bi xam ni kuréel bi noonu lay doxee si mu taxaw mi nga xam ne waxoon nañ ko léegi moom fi Sëriñ Tuubaa wax na ni moom bokk na ci ñu ëpp yaakaar kuréel yi ñu ëpp yaakaar bokk na ci ngir lan taxawaay bi mi taxaw waaye même taalibe yi sax lekkat bokk nañ ci ñu ëpp yaakaar ndax ni muy taxawoo ak façon mi mu taxawoo moom kuréel bi gisaguñ kuréel gu taxawoo noonu ba yoone sosoo ba léegi kon nañ ñëpp adhéré wu jàpp ci baax a baax xam ne Sëriñ Tuubaa moom mbiram kanam lay jëm rek waaye incha allah du jëm ginnaaw mukk wa axir daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun sahatali rabbal bariyatil badan